maa ngi nuyu di la ziar ba yaa ngi am jàmm tawfeex ak xaalis bari ba mere daanaka jàmm la Solution TV la sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné boo abonné ba noppi nga def sa cloche de notification cloche de notification naka lañ koy defaree cloche de notification ba nga xam ni ñu koy defaree cloche de notification moom la naka lañ koy defaree maanaam da ngay def sa abonné bouton rouge bii nii ñu bind s'abonné moom ngay bës boo ko bësee ba noppi dina la génneel cloche de notification nga bës ko soo ko bësee dina la génneel 3 options nga tànnal moom option bi si kaw option bi si kaw nag moom laa la choisir loo moom mooy numéro 1 boo ko defee ba noppi def nga sa cloche de notification abonné moom nga si chaîne bi vidéo ñuy def da nga koy am gratuitement te doo sonn fu Solution TV defatee vidéo day wàcc si sa notification normal doo dem si seen yi di ko wër doo dem fenn di ko wër day wàcce nga dem seetaan ko fekkee loo war a def la nga def ko fekkee tamit loolu sa morom war a def la nga partagé ko mu def ko boo defee loolu pare nag partagé vidéo bi parce que ni ngi si jariñoo noonu la keneen bëgg see jariñoo te amaana jotu si vidéo bi kon partagé ko vidéo bi boo ko partagé vidéo moom dina ci jariñ parce que ñun yéen a ñu tax a jóg solution dëkk la kon nag defal noonu dama la wax bul ko fàtte boo ko fàttee rek toj dëkk bi bul toj dëkk bi xamal ni ma la wax yaa ma gën a xam waaw kon nag ñu ñëw rek seen vidéo tey vidéo bi miniature pourtant war nañoo def si miniature waaw j'espère que miniature la ñuy def tey lan mooy miniature yaa ngi dugg si bi di seetaan vidéo am na vidéo yu ngay gis ñu def benn photo boobu ñu si def noonu bind si côté bi ay kii nii daal présenté lu ne si vidéo bi loolu mooy miniature naka lañ koy defaree ak miniature naka ngay def ba mu nekk sa vidéo miniature pour mu nekk sa vidéo bala ñoo jàll pour mu nekk sa vidéo sa chaîne da koy validé chaîne buñ validé wut mënoo am miniature de xamul loolu waaye damal validé sa chaîne ba pare boo ñëwee nag nga seetaan vidéo bi boo ko seetaanee ba noppi moom dina la wan naka la ñuy defaree miniature ñu ñëw kon nag wax la naka la ñuy defaree miniature da nga ko defar mu normal présenté ko moom mooy présentable bi ba pare maximum da lay yokk ay augmentation say vidéo day yokk lépp ay yokk ndax lan ndax sa miniature rafet na macha allah miniature da nga koy defar mu nice waaw boobu ba léegi nag maa yoo xam naa borom ordinateur yi ñoo ngi ci bàyyi xel waaw si ngeen waaw Solution TV yéen a ko moom tamit mais bii borom mobile yi ñoo ko moom waaw ku yor téléphone di ko utiliser yow yaa tax may wax parce que Top Solution lañ nekk ba tey jugaguñ Top Solution TV si ordinateur lañ koy def kon demaguñ si ordinateur bi kon nañ def si dama bëgg ñu def si téléphone bas gën see sori parce que téléphone ak ordinateur léegi benn la rek daanaka moo tax nañ def si téléphone ba si kanam am na si ñu bëri maanaam ñoo ma yem ëppuñu ordinateur seen téléphone lañ koy defee kon nag fekkee sa téléphone ngay def ñi nga xam téléphone la ñuy defee bu jëloon 100% 80 yëpp téléphone la ñuy utiliser ñu si utiliser ordinateur bariwul kon nga leen di expliquer ñu koy xam si téléphone moo gën a yomb daal moo gën a yomb après nga doog ñëw si borom ordinateur yi waaw miniature bi nag dañ la defal kii bi lien bi danañ ko def si suuf description bi buñ ko defee si suuf description bi boo wàccee si suuf description bi da nga ko fa fekk nga dem télécharger ko dina defar say miniature c'est facile lu yomb la miniature bokk na li augmenter sa vidéo miniature bokk na li tax sa vidéo rafet miniature bokk na si loo xam ne ni dalay yokk ay vie te defe naa ko ubbi sa chaîne yi war nga koo mën a fexe am mooy yokk say vie defar sa chaîne mu rafet say abonné di yokk sa chaîne nekk professionnel ku ko dugg xam ne ne chaîne buñ bu neex a présenté la bul faatee defar say playlist yi ba fekkee da ngay traité comme Solution TV nga xam ne yemu si benn domaine bëgg naa nga defal ma ay playlist yu bari benn sujet bu ne nga ubbil ko playlist mu bañ a jaxasoo moo tax ndax ku dugg sa chaîne dina mën a toog seetaan parce que affaire yi du jaxasoo si moom day lire di lire si playlist yi ba yem si li mu doon wër fekkee
comment gagner de l'argent lay wër fekk nga bindoon ko sur YouTube moom dina ko gis mu dem seetaan foofu bu dee tamit ci beneen facette ngay wax santé ngay wax mu dem lire ko bu fekkee sport tamit noonu la même chose kon bul fàttee defar say playlist nga defaraale ko nga defar say tag de scène tagi scène yi dañu ñëw si tamit wan la ci beneen application boo xamante ne day boobu valable na si ordinateur valable na si téléphone moom dina la wan tagi vidéo pour sa vidéo nga di mën a nekk ci kaw di mën a bokk ci moteur de recherche YouTube nga xam ne ni tag yi ngay defar kuy recherche dana gis sa vidéo tag loolu lay jariñ bul fàtte nag defaraale say tag yi ci la bokk waaw tag yi ci la bokk bul ko fàtte mais tey waxuñu si tag yi moo tax dañ koy raaxaale rek pour tag yi danañ ñëw wax la naka ngay defaree say tag naka la ngay defaree mais miniature la ñuy wax tey bul fàttee defar say miniature application baa ngi ci suuf après buñ demee ba si kanam dinañ ñëw noonu présenter la naka boo defaree sa miniature pare naka nga koy mën a defee si sa vidéo naka nga ko ci mën a defaree parce que defar sa miniature rek publier sa vidéo noonu des na miniature bi naka nga koy defaree xam nga ko ki ko xam taxul may wax ki xamul moo tax may wax kooku la Solution TV moom comme xamoo ni ñu koy defaree dina ñëw wax la naka ngay defaree sa miniature nag ngay dugalee si kii bi tamit dëgg defaree sa miniature ma xool boo paree léegi dugg télécharger YouTube Studio boo télécharger YouTube Studio dina la nga générer si sa compte YouTube bi say vidéo nekk yi nga bëgg a def miniature foofu tamit léegi masha Allah boo fa demee mën nga fa defar say tag mën nga fa defar say miniature mën nga fa defar say description mën nga fa defar tamit sa titre de vidéo tey jii nii man parfois damay dugal sama vidéo du am titre mais non répertorié laa koy def su ma demee pare YouTube Studio laay dem ma réglé ko defar sama titre defar sama description defar samay tag doo dugal sama miniature public def ko première programme ko mu daw première daw direct bu pare doo ko dugg si YouTube loolu tamit am na solo ces vidéo balaa dugg na nga ko def direct boo ko defee direct ba noppi ba mu daw direct ba noppi doo ko dugg direct ba muy daw mën na la yokkal lu bari surtout si visionnant moom li muy gagné si visionnant moo ëpp sax li vidéo bi di gagné dina ñëw tamit indi la si neen domaine yu bari mais tey lii leen Solution TV di la waaw daanaka liñ fi présenté leer na say nopp fekkee tamit liñ fi présenté des na si say nopp bul fàtte commentaire baa ngi si suuf nga commentaire wax ñu ko si commentaire yi ñu tontu la ko fekkee vidéo la ñu indi ko fekkee tamit loo xam ne dañ la ko war a tontu par texto ñu indi ko texto leeralal la ko foofu noonu def na leer na seen nopp j'espère que xam ngeen li Solution TV indi tey mooy miniature bi kon leer na fii la seen vidéo tey di yem Solution TV jaajëfal na la Solution TV lay doon bul ko fàtte nag sa canal abonné def sa commentaire def j'aime bi cloche de notification bi dama ko tëb cloche de notification abonné cloche de notification j'aime commentaire tegalee ko noonu ma la ko tegalee wax tamit li ñu expliqué si vidéo bi nga dem defi ko parce que loolu tamit day yor sa moo yor sa vidéo de bul ko fàtte mukk def ko fii bu mu fi mës a génn bu fi génnee rek sa scène nii lay def du def nii de nii rek nii mais boo koy def nii rek nii jeex na wasalaam jaam ak salaam